kan mooy Abi Ubayda bokk ci saxaaba yi nga xam ne sunu borom teg na leen natt woo xam ne képp ku sab ngëm dëgërul bu la ko sunu borom tegoon tey amaan na nga bàyyi diine ci natt boobu mooy ban natt ak fan la ko sunu borom tegee Abi Ubayda Abi Ubayda di Amir ibn Abdallah ibn al Jarrah al Fihri al Qurayshi bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a tuub dugg ci lislaam bokk it ci ñi nga xam ne jaaree nañ ci loxo Abu Bakar dugg ci lislaam Abu Bakar moo ko njëkk a tuub ci benn fan maanaam Abu Bakar moo ko jiitoo benn fan ca ëllëg sa Abu Bakar jàpp ci loxoom moom ak Abdurrahman ibn Awf ak Usman ibn Maz'un ak Arqam ibn Abi Arqam yóbbu leen ci yenent bi ñi daal di tuub dugg ci lislaam nii la Abi Ubayda duggee ci lislaam ginnaaw bu mu nekkee ci lislaam nag ab diir jamono yi ñu leen doon fitnaal ca Màkka ba niñ doon gàddaayee pour dem Xabasa Abu Ubayda mi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gàddaayoon dem ca Xabasa di Éthiopie ginnaaw ga it ñi bàyyeekoo fa ñëw Medina Abi Ubayda mbooleem xare yi yenent bi amal fekkee na ko rawatina xare bi nga xam ne mooy xare Badar ci la ko suñu borom tegee nattu doy waar lool ban nattu la keroog xare Badar ba jullit ñi jàkkaarloog yéefari di xeex Abi Ubayda dafa bokkoon ci jàmbaar yi nga xam ne ràññeeku woon nañ lool ci wàllum xeex ci biir xare bi nag amoon na gàllankoor ba mënul woon fësal ak njàmbaarteem lan moo waral loolu mooy waajuram di Abdallah dafa ñëw taxaw ci kanamam di ko gàllankoor ndeysaan saa bu bëggee xeex rek waajur wi ñëw di xeex ak moom di ko gàllankoor tàmbali bi nag mu awoon ñewent lool ci waajur wi waaye dafa jékki rek xam ne lii jëmut kër mu daal di yëkkati jaasi mu yoroon cor ko waajur wi mu daal di faatu ci kanamam kon nga déggee ci ni Abi Ubayda moo rey waajuram mu góor di Abdallah ba Abi Ubayda reyee baayam ci bis boobu ci la suñu borom wàcce aaya bi laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasulahu walaw kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihim al iimaan ila axiri al aaya suñu borom fu suñu borom di waxee ulaa'ika xisbullah alaa inna xisballahi humul muflihuun nga gis ni yàlla mu ngi wax ni doo fekk ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm bés pénc ñi am benn ñeewent wala cofeel ci ki nga xam ne dafa défier yàlla suñu borom ndax boo xoolee lii diine rek ak pas-pas moo ko mën a def loo nit Abi Ubayda pas-pas ak diineem dafa rey papam bi ismi diin ndax dafa nekkoon ci jihaad fi sabilillah papam tamit ñëw di jàkkaar la moom di jàmmaar la moom di xeex ak moom ndax pas-pasu kéeféer gi nekk ci moom moo tax docteur Muhammad al Misri nee na Abu Ubayda rayul papam waaye kéeféer gi ci papam la rey bokkaale gi ci papam moom la rey ndax papam nekk gi mu nekk yéefar moo tax mu sañ a jàkkaarloog doomam ci bisu xare waaye Abi Ubayda tamit xeex bi muy xeex ci yoonu yàlla moo tax mooy mu jàkkaarloog baayam te sax nag jéem na moytu baay ji waaye gis nga pas-pas dafa foor dafa yéeme moo tax mu ne kéefar gi ci baay ji la rey waaye du jëm na baay bi moom noonu la ko taawilee muy lu am solo lii diine rek moo ko mën a defloo nit ki pas-pas rek moo ko mën a defloo nit ki ginnaaw xare Badar it ràññeeku war na lool yeneen bi bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom la yebaloon ñu doon xooli benn njëggu Quraysh dem boobu Abu Ubayda demoon di xooli njëg bi am ñam àndaloon ba ñuy dem yóbbaale wuñ lu dul benn mbuusu tàndarma waaye mbuusu tàndarma yi diirub liñ fa nekk saa buñ xëyee Abi Ubayda day jël benn tàndarma jox ko benn soldat moom la ñuy xéewaloo naan ndox ba guddi amul leneen lu ñuy lekkaat ba keroog ñuy dellu siwaat Medina loolu yëpp di feeñal njàmbaar teg Abi Ubayda ibn Jarrah Abi Ubayda ginnaaw xare Badar xare Uhud feeñal na ci ak njàmbaarte koo xam ne foo ko natt weesu na ko keroog ci xare Uhud bañ jamee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rey ñu ëpp ci jullit ñi ña ca des daw jéefari xaw a demine jullit ñi Abu Ubayda mi ak ñoom Ali nag ñoom Abi Bakar dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon couvrir Yonent bi balaa benn fitt di ko dal ñoo taxaw jàkkaarloog yéefar yi bokk na ci li xew ci bés boobu keroog bañ jamee Yonent bi ñaari jam-jam ba Abu Bakar bëgg a sippil Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaari jam-jamam yooyu Abu Ubayda dafa ñëw ci Abu Bakar ne ko déet bàyyee ma mbir mi
Abubakar taxaw di ko xool ndeysaan mu daal di matt xeej bi nga xam ne moom lañ jamono yenente bi mu daal di koy matt ak ay bëñam génnee ko ndax nee na am na ñeewante ci yenente bi bugul dindee fitti yi loxom su boobaa amaan na mu metti ndax ni mu ko nar a bifee moo tax mu dindee ko ay bëñam ba taxoon sax am ay bëñam yu wekkeeku daal di des ci loolu nga xam ne noonu la doon sippile yenente bi lañ ko jamoon mu nekkoon ko ràññeeku lool mbooleem xare yenente bi doon amal fekkee na ko diirub dundug yenente bi alayhi salaatu wasalaam am na bés am ay nasaara mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ci diine dañoo nekk ci diine yenente yàlla Isa te nanguñ topp yenente bi ñëwoon ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam doon waxtaan ak moom ne ko dafa am wuute gu dox suñu diggante ñu bëggoon nga yebal kenn ci sa gaay mu ñëw àtteñ lu mu àtte ci ñun rek dinañ ko nangu yenente bi ne leen dem leen ba ngoon bu ngoonee ngeen ñëw dinaa leen booleeg ku wóor te dëgër te dina leen àtte ci dëgg Seydina Omar nee na bis boobu bokk naa ci ñu njëkk a ñëw julli ci tisbaar ngir bu yenente bi di yebal mu yebal ma waaye neen dañoo julli ba noppi ma gis yenente bi di xool ndeyjoor ak càmmoñ ba jékki-jékki rek gis Abu Ubayda daal di koy yebal ne ko demal nga àtte leen ci dëgg bokk na ci ay ngëneelam yenente bi doon na wax ni li kulli ummatin amin wa aminu hazihi al umma ant ya Abi Ubayda wa anta aminu hazihi al umma yenente bi daan na ko wax ni xeet woo gis rek am nañ ku ñu wóolu ci ñoom am nañ koo xam ne mooy seen tànneef ci côté kóolute ci côté wóor kooku bu amee ci suñu xeet wii ñun xeetu yenente bi Abi Ubayda la moo tax ñu ko doon woowee aminul umma moom nag noonu la nekkee ndeysaan diirub li mu nekk ak yenente bi ba ginnaaw ni fi yenente bi bàyyeekoo ba ci xilaaf ak Seydina Abubakar mu bokkoon ci jays yi nga xam ne ñoo doon ubbi dëkk yi nga xam ne ñoo nekkee ca boori Sham ak li ko wër waaye jamono jooju nag Xaalid ibnul Walid moom lañu jiitaloon noonu la fa nekkee mboolem futuxaat yi fa amoon Abi Ubayda fekkee na ko ba ci xilaaf ak Seydina Omar nag ci la Seydina Omar daal di xolli Xaalid daal di koy fal moom Abi Ubayda daal di koy jiital ndeysaan bis bi nga xam ne ci lañ ko falee Xaalid ci boppam moo ko waxal boppam nee na fal nañ jiital nañ ci yéen ki nga xam ne mooy aminu hazihil umma mu jubli ci Abi Ubayda ibnil Jarrah Amir ibn Abdullah ibnil Jarrah noonu la nekkee ca Saam boolem dëkk yi Abi Ubayda daal di koy ubbi ci njàmbaarteem ndax ku ràññeeku woon la ci loolu noonu la nekkee ndeysaan ba am ay jamono joo xam ne dafa am mbas mu leen daloon mbas mu metti lool faagaagal ñu baree bari ba Seydina Omar yëgee mbas mi ci ay nettali yu bari te wute Seydina Omar daf koo bind bataaxal yónnee ko xamal ko ni sama bataaxal bi bés boo ci jotee ngoon bu fa fanaan boo ci jotee ci suba ga it bu fa yendu na nga ñëw ñibbisi ndeysaan ba Abi Ubayda jotee ci bataaxalu Seydina Omar googu daf koo tontu ne Omar de dafa bëgg a desal koo xam ne amaan na narul des maanaam xëy na Omar dafa bëgg mu mucc ndeysaan ci mbas mi waaye amaan na bu yàlla tudd ni du ci mucc moo tax mu daal di tontu Seydina Omar ab bataaxal xamal ko ni man daal dam fee jiite ay soldaar ànd ak ñoom kon nag fii laay nekk ba lu yàlla dogal ci man lu yàlla dogal ci ñoom dogal ko ci man rek nangu naa ba bataaxal bi ba ko Seydina Omar jotee ndeysaan toog ci jàkka ji di jooy ba mu liiree bataaxal bi ba noppi dafa nekk di jooy yi metti ba nit ñi ñëw di ko laaj lu waral sa jooy yi ndax Abi Ubayda dafa faatu ci mbas mi mu ne leen wallahi du faatu ci mbas mi waaye nag naru see mucc mu wax leen li nga xam ne moom la ko Abi Ubayda daal di tontu ci bataaxal boobu ndeysaan Seydina Omar it mu sonna dem Saam fekk ko foofu ba mu ñëwee mu nuyu ñëpp gis ñëpp mu laaj leen ana sama mbokk bi ñu ne ko Abi Ubayda léegi mu ñëw ci noonu Seydina Omar ndeysaan daal di ñëw Abi Ubayda daal di ñëw ñeent ak Seydina Omar léngante ak moom ñu ànd ca këram bañ agsee mu dalal Seydina Omar ci néegam Seydina Omar nee na ba ma duggee ci néeg bi fekkuma ci lal fekkuma ci dara loo xam ne dañ koy faral di gis ci ay néeg lu dul daal teg bi muy doon faral di teg ci kaw gileemam moom la teg ak benn mbalaan di ci tëdd ci noonu Seydina Omar ne ko lan moo la teree def ni sa morom yi nga wut ci lal yi nooy yi wut ci dara yu rafet yi nga def ko sa néeg bi mu ne yenent bi daal waxoon nañu aduna nañ ko jàppee rek ku nekk ci ab yoon di tukki agsi ci ab garab di ci noppal bu noppee wéy lii doy na ma ndax soxlawuma leneen te pourtant jamono jooju moo jiite woon jaysi bi nga déggee si ni Abi Ubayda ku doylu woon la ku dëdd woon aduna la noonu la nekkee ba ci atum fukkeel ak juróom-ñett maanaam 18 ci gàddaay gi yem ak 639 ci bilaadiya ci la daal di génn aduna ci mbas moomu nga xam ne daanaka bàyyi ko woon ci boor yi Urdun ñu koy wax Ta'amun Amawas bi nga xam ne faagaagaloon na ay bakkan yu baree bari kon kii mooy
abi obayd amir ibni abdullah ibnul jarrah di aminu haadihi l umma bokk ci jàmbaar yi nga xam ne foon teg seen jàmbaarte rek weesu na ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.